sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba fukki fan ak ñaar ci jumaada saani yi muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñetti fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak ñaar ci weeru maamu koor rafetul dafa bokk ci lim yu fàtt yi. ñaanuk bés bi yow sama borom yàlla nag ma jéggal samay njuumte bisu fayantoo ba rabbi xfir li xatiati yawma diin rabbi xfir li xatiati yawma diin. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne ña weddi ca ñooñ téere ak way bokkaale ña yéenewuñu leen yiw wu bari yuy bàyyi ko sunu borom di wàcc ci yéen te yàlla dana jagleel yërmandeem ku ko soob yàlla mooy boroom ngëneel yu màgg ya. suratul baqara aaya téeméer ak juróom. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li njëkk ci li nga xam ne dees na ko régler jaam bi ci ay jëfam bis penc ba mooy ay julleem bu baaxee texe na tuufu na bu baaxul sooy na perte na. xadiis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna awwala ma yuxaasabu bil abdu yawma alqiyaamati min amali salaatuhu fa in salaxat faqad aflaxa wa anjax wa in fasadat faqad xaaba wa xasir rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h58 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñett tisbaar 13h23 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett takkusaan 16h23 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett timis 18h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 19h51 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 5h58 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñett di so 18h36 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.